mbokk mi laaj nee na ku yeewu woon fajar des fanweeri minute ndax dana fi mën a wérdu maaxuus. waaw dana ko mën ndax wérdu maaxuus waxtu wi ñu taamu def ko ci bu dee suba gi mi ngi tàmbalee ci mujj guddi gi bu ñu xaajee guddi gi juróom benn xaaj bu juróom benneel bi tàmbalee xanaa fi jamono yi nodd gu njëkk daal li fa tàmbalee ba ba ñuy salaat fu ko fi def baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax kuy julli sol ab lu mel ne seulement ndax dana gën ñuy roy ci moom. waaw bu fekkee ne li mu sol de muur na farata ji nga xam ne mooy li mënta ñàkk su waa julli gi baax na doonte nag li gën ci julli moom ñu waajal ko xudu zinatakum inda kulli masjidin na ngeen waaj julli gu ne sol lam gën a mate mooy li gën moom rawatina ilimaan nga xam ne dañ koy roy nga xam ne dañoo bëgg sax moom bu yam ci sol waaye day teg dara ci kaw yére yi dañuy bëgg mu am làmbaay gum te ci kaw dañuy sib sax mu jiite ci yoru làmbaay wallahu taala alam. comme yi laaj nee na ñoom ñi nga xam ne dañuy dem ci géej di fa def fukki fan te dañuy sori nag dañ def ay kilomètres yu bari di fa def fukki fan ndax say nañu wàññi julli. waaw ñu ngi wàññi julli mooy seen sunna ndax jàpp ma ne ci géej gi dañuy nekk ci benn barab rek toog fa foofu du dëkk wala barab bu ñu toog dañuy wër day mel ne kon su boobaa nag diirub la ñu ne ci géej gi lépp dañuy wàññi julli yi nga xam ne julli yi ñu wàññi la mooy tisbaar takkusaan ak géej ci nekk dañ koy julli ñaar rakka moo xam dañuy beru di julli moo xam dañuy àndandoo waaye wàññi mooy nekk seen sunna su boobaa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku takkoon soxna ndeke soxna si daf ëmb te moom xamu ko xam na dañ koy tas biñ ko tasee nag mu ne ndax bu amee doom rek dañ ko koy mayaat wala dañuy nekk mu ñetti laab. waaw ku takk soxna fekk mu ëmb de dañ koy tas ndax ku ëmb kenn du ko maye bu fekkee dañ ko maye te jot taw wéet ak moom nag su amee doom rek mën nañ ko mayaat ndax jigéen ji laablu la bi mu amee doom laablu gi mat na. bu fekkee nag jot nañoo wéet door a xam ne da ëmb dañuy xool ba xam moo ko ëmbal wala keneen a ko ëmbal bu fekkee ne moom moo ko ëmbaloon daa jàllam moom njëkk ñu koy fas ñu tas sëy bi su amee doom rek mën nañ ko mayaat. bu fekkee nag keneen a ko ëmbal moom mu ñëw jaaxasoo moom te xamu ko woon ñu tas sëy bi kooku da koy araam bu faaw kon suñ koy xas su maye gi dagane rek mooy su amee doom rek ndax laablu la te laablu gi bu amee doom lay jeex. xëy na bàyyi xel nag ku ko takk ginnaaw bu mu amee doom muy jaxasoo moom muy nàmpal doom ji doom jooju du doomi ki ko takk ci sariya waaye nag mën naa nekk doomi nàmpale bu fekkee mi ngi koy nàmpal di jaxasoo soxna si muy nàmpal doom ji doomam lay doon ci nàmpale waaye du doon doom ci askan nag santu ndeyam it lañ koy jox kenn du ko jox santu genn góor ndax ci sariya kooku amul bàyyi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne ku judduwul ci yoon buñ koy ngénte ku lekk ci ñam ya dana am daanuñ lay teg déet loolu de du lu sariya dégli ay ñam moom bu dee ñamuy dagaan la lekk dara nekku ci. xëy na nag ku mel noonu koo xam ne kilifa la nekk royukaay dem bokk ca xew a mel ne yëf yi méttiwu ko naqariwu ko loolu lañ tàmmuwul moom kooku moom mën nañoo togg ay ñam saraxe ko bokk ci la ñuy tuubale yàlla ndax daf nañ ñaawteefu rëy ñoom ñu ko def. kon kilifa goo xam ne royukaay la dem fa nag jiite xew wala bokk ci xew mel na ku ko rafetlu loolu moom dañ koy tere waaye jëm ñu lekk ci ñam wa nag bu dee ñam woo xam ne ñam wu dagal la moom dara nekku ci wallahu taala alam. nee na ku doon julli liqaam ba kàbbar déplacé wu lu tolloog mètre daal di wéy àggale julleem ndax dana am julli. waaw bu fekkee la tax mu déplacé am na illa juñ xam day lu mel ne fi mu taxawoon day barab boo xam ne mën naa am nit mën a jaar ci kanamam wala dafa nekkoon ci ay sàpp ñooñu sëlmal moom mu randu ci kanam ngir ab bant sutura wala poto bu mu war a jege ngir bañ nit jaar ci kanamam su loolu luñ digle la bu bëriwut loolu toll ci mètre doon mu ko waxee. am na bu dee déplacé goo xam ne nag dara ciy wërlu ko kuy fala loolu dagan moom ci moom waaye bu dee aajo moo tax moom ci yooyu ñu wax dagan na du tee julli gi baax na wallahu taala alam. nee na koo xam ne borom këram dafa tukki woon nee na nag xam naa ñu toog lu yàgg mu faatu toog lu mat ñetti weer ak fukki fan nee na ñu door a yëg ne borom këram faatu ndax day muuru. waaw xëy na ñeenti weer ak fukki fan la bëgg a wax nit buy muuru ñeenti weer ak fukki fan lay muuru. jigéen nag su borom këram faatoo ñu toog ñeenti weer ak fukki fan mu door koo yëg muuraay ga jeex na jàll na te loolu kenn du ko fay maanaam muuraay ak
ak idda ji mi ngi tàmbulee ci bi mu faatu ba mat ñeenti weer fukki fan bu yëgee lépp lay muuru bu ci yëgee dara lu tolloo lam ci yëg lay muuru fekkoon te ne bi mu ko yëg fukki fan a ci des fukki fan yooyu lay muuru bu fekkoon nag fekk na mat sëkk dañuy jàpp ni muuraay ga jaal jeex na moom doonul lu ñuy fay wallahu taala alam. mbokk mi laaj daa bëgg ko teqantal diggante xitmiir ak fatil ak naqiir. waaw yooyu day sëriñ bi laaral na ko ci tazawudu sixaar naqiiruha zahra nawaati wal fatil fi batniha yakunu mayiz ya nabil wal qishratu albaydaau fi tafsiri hiya allati yad'una bil qitmiri. naqiir ci kaw saal bi lay nekk ab tomb lay doon ab tomb buy ne ci kaw saal bi fi xar-xar bi nekk fi ci des wet gi ci des fi jàkkaar la moom ci ginnaaw foofu la ab tomb bu fay nekk la moo tax mu ne naqiir day nekk ci kaw saal ba. fatil nag mooy xar-xar bi am na as wëñ su ndaw su ci tegee nga xam ne boo ko yëkkatee mën nga ko yëkkati nii ci xar-xar bi xar-xaru saal bi biir doomu tàndarma bi am na lu mel ne as wëñ maanaam xeeti ñam lay nuru luy tege ci kaw. bu dee xitmiir nag mooy li muur saal bi boo xaree tàndarma bi génne ñam teg ñam bi ne saal bi nekk ne day mel ne diggante ñam yi ak saal bi am na lu mel ne këyit su ndaw su woyof nga xam ne mooy muur saal bi loolu moo tudd xitmiir. tey misaal na yu tuuti yooyu noonu ku ko amee nit boo liggéey da nga ko fay wallahu taala alam. ku muy laaj ku doon julli rukkoo ba siggi door a fàttaliku ne jàngut fatiha aw saar rek la jàng nu muy def. waaw kooku day àggale julleem ci misaal bu doon tisbaar la mu def noonu ci rakka bu njëkk bi day indi rakkab ñaareel jàng ci fatiha ku saar toog taaya indi ñaar rakka yu mujj jàng ci fatiha rek bu demee ba war a sëlmal nag sujjóot xabla salaam te bu sëlmalee nag mu jóg julli waat tisbaar kon day julli ñaari yoon ginnaaw bu sujjóotee xabla salaam. kooku day doon dafa mel ne day koo xam ne dafa bàyyi fatiha ci benn rakka ku bàyyi fatiha ci benn rakka nag waxee ci am ay ñetti wax la waaye li ci lëng mooy lii mooy na sujjóot xabla salaam te julliwaat wallahu taala alam. ku muy laaj gàtt bi ñuy reyal gone bu juddoo ba ci juróom-ñaareelu fanam lan mooy ayib yi nga xam ne bu ci amee deesu ko sañ a rey. yooyu de mooy yi ñuy waxal tabaski rek gàttu tudd moo gàttu tabaski ñooy bu dee ci mazhab Malik bu dee xar la na matal at bu at bi ma xasee mat rek baax na bu dee bëy nag na mat at ba tegal weer gën jaa néew kon bu matul at ci xar wala matul at ak weer ci bëy du mat tabaski du mat am tudd. bu mu doon patt nga xam ne benn bët bi du gis bu mu doon boo xam ne dafa muum mënta mem bu gémmiñ gi xesaw ba nga xam ne nii koo ko jege yëg ñu ngi xeeñ ndax lu feebar la kon bu feebaree feebar bu fës du mat am tudd. bu mu doon boo xam ne nopp yi dafa tuuti lool wala mu lapp da nga xam ne maanaam xam nañ ne dara la ci garis nekku ci. bu mu doon boo xam ne genn bi daa dagg bu mu doon boo xam ne béjjin dafa dagg dafa foq te wéragut nga xam ne mi ngi naaj waaye bu fekkee ne feeñ na ba mu wér bu nga xam ne du amatul góom nag boobaa dagan na. bu mu ñàkk benn cër bu mu doon boo xam dañoo dagg kon lu mat sulus ci genn bi kon yi ñu wax nag muy bu bët bi pattee kon rawatina bu fekkee dafa gumba bët yëpp wala mu wér di goo xam ne wala muy soox nga xam ne bu àndee ki moroom dañ koy raw yooyu yëpp ay ayib la yoo xam ne bu ci amee wala muy biir bi daw waxtu wu ne mi ngi biir baa ngi daw wala mu ràmm waxtu wu ne mi ngi xasanu waaw yooyu yëpp ay ayib la yoo xam ne bu ci amee matul tabaski matul am tudd wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ñaari soxna mook aawa bi nag ñoo bokk fu nekk fa lay liggéeyee seen soxna si ci des nag toog ci kër gam dëkk di ko fa xaar nee na bi mu ko laajee mu ne ko man daal bi may takk ñaareel bi xamaloon naa ko ne fa muy liggéeyee doo fa mën a ñëw ndax aawa bi fa nekk te dafay liggéey waaye danga may xaar ci kër gi muy laaj loolu waaw bu fekkee ne soxna si d'accord na ci loolu de te loolu wucca loolu mbirama sañ na ko su ko neexoon sax may ak ayam bu fekkee loolu wucca nga xam ne benn lor ci loolu te moo ci d'accord su boobaa dagan na waaye bu ci loroo daganut bu ci d'accordut daganut day war a yamale mbaa mu wàcc ko wallahu taala alam. ku mi laaj nee na way juróom dafa wéradi woon nekk hôpital nee na mu nekk fa ak moom nag ba muy dem yóbbaale xaalis am nag ay bokk yu koy yónnee xaalis ngir di ko dimbale ci faj mi
nee na nag moom xaalis boobu ci la doon jënd lu muy lekk yooyu ndax nee na ci hôpital bi malade bi lañ ameel moom la ñuy jox lu lekk waaye duñ jox lekk ki ànd ak moom te moo yóbbaale fa xaalis mu doon lekk ci xaalis boobu muy laaj àtte bi loolu. waaw na ko leeral waajuram ne ko xaalis bi nga doon jox lekk naa ci nangam boo ko mayee baax na su ko mayit mu xam ne bor la bu mu ko ameel wallahu taala alam. muy laaj nee na ku jóge woon Dakar jëm Xelkom ndax ba mu àggee Xelkom xamul ñaata fan la fa am nag mun ndax day wàññi ak bu fekkee Touba la dëkk te xam na diggante Xelkom ak Touba matul masaafatu bi nga xam ne ci lañ sañ wàññi julli. waaw ki jóge Dakar jëm Xelkom day bu xasee génn Dakar rek sunna moom wàññi julli ci yoon wi ak bu àggee Xelkom bu àggee nag te xam ne du fa am lu man ñeenti fan ba tey day wàññi day wéy di wàññi benn fan wala ñaar wala ñett la fay am wala boo xamul ñaat la fay am waaye daal saa bu xëyee jàpp na ne tey moom liggéey bi dana mat te su matee mu wàññi ko kooku lu mu fa yàgg-yàgg day wàññi julli kooku mën na faa def juróom fan wala juróom benn fan sax di wàññi waaye mi ngi aju ci kaw leeru ko ne moom ban kañ lay noppi waaye nag bu ko leeroon ne liggéey bi kenn mënu koo liggéey ci lu yees ñeenti fan su boobaa nag bu dikkee dootu wàññi day matal waaye bu fekkee saa bu xëyee jàpp ne balaa ngoon liggéey bi àgg ñu dem ba ngoon am lu tax àggut ñu xëyaat luñ fa yàgg-yàgg ci anam gu mel noonu dañuy wàññi julli. dëkk ci Touba yi du ci dara ndax Touba moom bu jógee woon Dakar di ñibbi Touba fii ak agsiwul ci dëkk bi day wàññi lu mu jege dëkk bi te agsiwul rek day wàññi julli. kon bu xasoon dugg Touba nag tisbaar fekk ko fi masalan day matal tisbaar ci Touba bi waaye bu génnaatee Touba jëm Xelkom yoon wi day wàññiwaat ndax mu ngi wàcc tukki bu ba tey wallahu taala alam. nee na koo xam ne dafa faatu docteur yi wax ne dañoo soxla ci cër yi ngir xettali keneen koo xam ne dafa loru muy laaj luy àtte loolu. waaw loolu de bu fekkee ne moom nit ki mag la moo xam ne mi ngi àndoon ak sagoom bi muy dund ci la waxoon ne bu fi jógee mën nañu jël ay cëram te maye la kenn jaayu ko te it du gone gu ndaw waaye mag la moo xam ne mi ngi ànd ak bu xelam man booba dana dagan ñu jël ko. wala mu faatu ba noppi waxutoon dara waaye ña ko war a doon it buñ nekkee ay mag ànd ak seeni xel juboo ci it subaa dana dagan ci kaw sartu yooyu waaye nag bu mu doon cër boo xam ne it nag doom dajee soso de man yu kenn suñu ko maye bu dee nen yooyu nga xam ne mooy ne ci jigéen kenn suñu ko maye bu mu doon loo xam daal ci la doom di saboo ndax loolu day jur jaxasoo ay askan. kon bu dee lu mel ne yeneen cër nag yoo xam ne ay rein wala yeneen yi nga xam ne daal nit ki mën naa jariñ keneen te bokkut yi nga xam ne day jeexital ci am doom te ki ko maye di mag ànd akum xelam ba muy dund wala bu mu faatoo ay bokkam ña koy doon def ko te maye la te kiñ koy mayit doon ab julit mbaa bu dee du julit it doonut yéefar boo xam ne dafa jël nga nay jëme julit ñi day yéefar bu xeex julit ñi kenn waru ko dimbale bu ci yooyu dajee daal dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa defoon xaalis ci ab saak denc ko ci néegam ñu dugg fa sàcc xaalis ba am ku ne ko mën naa la defal loo xam ne day kon ki ko jël dana ko delloo si waaye loxo ba day newi waaye soo ko boolee man ma dafa ko loo xam ne dana dañ muy laaj ndax loolu dagan na. waaw loolu njabar la ab jullit du njabarlu alalam juñ sàcc wër tax muy toggoo bàkkaar na jaar ci yoon gëstu mu ko war a gëstoo bu ci jotee xam ne jot na ca bu ci jotut xam ne ka ko yóbbu it àq la joo xam ne bu yemoon xel ne dana ko fay te bu dee wërsëgam nag kenn mënta tee mu jot ci moom bu fekkee du wërsëgam nag moom buñ ko sàccutoo ni du ko jariñoo wallahu taala alam.